Man Action Couture, gérant Petit Diallo, Pekibi Cosmétique, gérante Antesey. Diop Coiffure, gérant Abdoulaye Diop, vous présente. Salam alaikum Sénégal, salam alaikum West Africa, salam alaikum Worldwide, salam alaikum Sénégal, RDN, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez pour avoir une bonne communication, dites que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que liñu waxtane moy am am parce que nek na lo xamanteni ni ñu ndaw ñepp daw nañu wutaliko nek na lo xamanteni ñun ñepp mom lañu bëgg ci suñu aduna et que jarna ñu xamé li nga xamanteni modi am am ñu ragnal la bu baax lan modi am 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 du alal dong donte alal ci la bok mais ndaw dafa wara am xam xam lolu ci am am la bok ndaw dafa wara am dignité lolu ci am am la bok ndaw dafa wara nek nit bo xamanteni day xam fan la juggé fan la soxé ko lolu ci am am la bok moy xam li nga don xam ki nga don ci am am la bok am am aussi tamit mo ngi bok ci xam li nga mom ak li nga momul lolu ci am am la bok donc am amit alal ci la bok comme niñ ko bëgge ñun ñëpp auto yu rafet ay 4x4 ay villa ay soxna yu rafet lolu ci am amu aduna la bok te ñun ñëpp dañ koy soxla mais am am bobu nonu bu mu tax ñu jaay suñu ngor am am bobu bu mu tax ñu don ko xamanteni ni buñu suñu wajur fekke na cham am am bobu non wul tax ñu nek ño xamanteni day def ay sacrifice ak lepp luñ ko mëni tuddi rek ngir am kom kom bobu nga xamanteni kom kom aduna kessé la am am bi gën ci am am yi moy am ngor am dindité am diiné bo amé ngor lo am dina la doy lo am di ko doy lo kon sa am am mëna nek am am bo xamné am am bu barké lay doon té buñuy ñaanit ak buñuy sakuit sa su nek rek ñuy sakku am am bi nga xamanteni moy bi barké parce que bu barké rek lepp lo bëgg fajj fajj ko ci ñu baña top ko ni rek am am moy am ay million am ay auto am ay keur lol kessé am am la nak parce que am am aduna bo xamanteni heure buñ xeyé ñu ngi koy wër heure buñ xeyé ñu ngi koy soxla pour am ko mais am am bi gëntal moy nit day am ngor am diiné am dindi am fulu am fayda lol boko amé rek am nga lepp ci sa aduna jërul na ngay nek ndaw ba paré nak fokk né alal rek modi am am donte bëgg nañ ko ñun ñëpp bu baaxa baax mais alal kessé do am am alal rek do am am kon nañu xamné am am dafa yaatu bëri ay mbir yo xamanteni ci am am la gallu té do alal dong alal xeyna ne mën nañ japp ne peut-être ñun ñiñ ko japp légui moy li gëna rew ci amam mais man dama japp ne moy li gëna rew ci amam parce que lo mën di am ci aduna lo mën di am romb lo momul té lo mën di am ci aduna lo mën di am ci aduna bo xeyé faatu rek momatoko bu dé alalu aduna ji ñi wax la kon amam bi gën moy am ngor jom fulla fayda ak diiné lolu boko amé rek am nga lepp assalamu alaykum gaay lolu la won mo nekkon sen leçon pour les jeunes. Donc, di len jox dig dajé ci benen numéro jéré ngén jëf. Bawalcom pour avoir une bonne communication. Bawalcom, bienvenue chez vous.